léegi gars yi tey ñoo dikkaat ak suñu beneen vidéo tey nag dama leen expliquer lan mooy Clubhouse ak nan nga defee suñu Android bu njëkk lañ defee Clubhouse ci iPhone rek lay dox mais man testé naa ko sama téléphone ba mu dox léegi bu doon bëggee xam nan lañ def mu dox téléphone dañ si daan vidéo am jeex dañu dem Google Chrome ñu dem ci benn nouvel onglet dem ci barre de recherche bind télécharger Clubhouse télécharger Clubhouse léegi ñu wàcc ci biir nga ñëw ñu def Clubhouse .fr .sonictech.com bii la ñëw cliquer mu tijji benn onglet bees am nouvel onglet gis ngeen télécharger yii yëpp gis ngeen dem télécharger mais boo la ko jéemee télécharger Play Store day bañ te dañ rejeté mais fii nga jaar pour télécharger bu ñu télécharger affaire bi day wàcc application day wàcc téléphone ñu dem installé ko bu ñu installé ñu dugal coordonnées yi ñu laaj yëpp suñu tur suñu numéro téléphone ak code de confirmation bi code de validation bi bu la ko laajee pare da lay laaj benn mu ngi tuddee benn invitation il fallait kenn am invitation comme ko xam ne man am naa Clubhouse ma invité leen su ma invité day ñëw direct day ñëw jàll directement il fallait que ñu invité leen day ñëw dugg ci benn Clubhouse mu dugg bi ñu testé ko wax naa leen day dox téléphone mais comme leen ma